Bonjour, asalaamaaleykum gars yi daleen ak jàmm seen Ndiaye Technologie di leen bëgg di leen siyaar ba am ngeen jàmm ak taf lu baax di leen rekk ci màggal gi ñu génn di leen baal ak bu baax a baax di bëgg ñëpp di ziar ñëpp nag dina wax ne képp koo xam ne abonné goo te gan nga ci Fafa te abonné goo nag abonné like la vidéo maximum de partage merci. tey nga am benn 2 points yu ñu leen bëgg a wan ci WhatsApp yoo xam ne c'est très important pour nga def ko ci WhatsApp. nan nga def ba porter say données ci sa compte WhatsApp ba nga xam ne kenn du mën a identifier say données man lañ leen bëggoon tey nan leen dem WhatsApp ñëwal leen let's go. après dangay ñëw nii bu ñëwee en WhatsApp nii après nga dugg WhatsApp nga ñëw trois petits points yi après nga ñëw ci paramètre. après boo ñëwee paramètre après nga ñëw fii ñu bind nga wàcc nii ba fii nii waaw nga ñëw fii confidentialité après nga ñëw wàcc ba fii nii ba ci mujj fi ñu bind paramètre avancé après nga cliqué ko boo ñëwee boo fekkee 2 options boo fekkee mu def nii bi ci kaw nii mooy protéger l'adresse IP lors de appel nga xam ne képp soo ko activé képp ku la woo appel du ma identifier say données sa localisation rek ma identifier après nga activé ko. beneen bi mooy désactiver le lien apprécié des liens pour éviter que votre adresse IP est déjà détruite par des sites web très appréciés en lien. boo ko defee nii bi ñu def désactiver apprécier le lien soo ko activer nii bépp lien bi na boo cliquer ak site bu mën doon du mën identifier du mën am say données duñ ko mën di am. après boo bëggee fii nga ñëw nga activer ko noonu sama gars yi loolu lañu indi loon ci WhatsApp ci article loolu lañu indi loon kon nag ba beneen yoon ci yeneen vidéo di la wax ngeen abonné partage maximum de partage like la vidéo merci beaucoup.